salaamaaleykum sama gaay maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax macha allah tey moom dañoo ñëw comme d'habitude rek baaxewaat leen benn application pour étudiants yi bii moom étudiants yi laa ko baaxel quoi pour étudiants yu UVS ñoo xam te ne dañuy dee def ay saisie rendre seen TD yi par des fois dañ koy saisir par Word wala si peut-être ay travaux yu ñu nar a def bon voilà def ko par Excel wala. Beaucoup de choses quoi waaw te tamit particulièrement étudiants yoo xam te ne non éligible lañ mooy maanaam ñoo xam te ne mënuñoo jot machine waaw ñoo xam te ne mënuñoo jot machine waaye TD yi pour def ko foog nga yor machine mais soo yorul machine benn application laa leen di préconiser bon application bi moo ngi tudd Office en ligne lañ koy utiliser waaw application baa ngi ñoo ko gisandoo waaw dama leen di woon noo leen koy télécharger quoi comme d'habitude Play Store la ñuy dugg waaw su ñu duggee Play Store ba pare bon ñu def nii waaw bës Office soo bësee Office je pense très bien boobu mooy premier bi ñëw dañ patienté xool connexion bi xaw a yéex rek voilà exactement gis ngeen bon am na ay Word am na bii bon bii baaxul à 100%. Non, je ne le vous conseille pas quoi bii nii c'est pas fiable bii aussi c'est la même chose bii ngeen di jël bii bi ñu bind ni installé boobu moo gën a baax moo gën a fiable moo gën a intact pas de problème mën nga ci def say TD voilà mën nga ci def lu bari daal waaw l'essentiel daal na sa téléphone bi écran bi xaw a yaatu tuuti rek nga mën a liggéey ak moom quoi waaw donc moo ngi installé naa ko ba pare man damay ñëw ouvrir waaw application baa ngi donc soo leen ko installé ba pare da ngeen di dugg bon soo leen duggee d'habitude parce que man am naa compte bi ba pare moo tax it mais soo leen duggee da leen di laajte adresse email ngeen dugal seen adresse email wala fekkee am ngeen compte waa Microsoft ngeen dugal ko aussi waaw soo leen ko dugalee après xayrun quoi ça passe baa ñu dugaat foofu voilà soo leen duggee foofu d'habitude lii moo fi nekk voilà man moom dafa am ay TD yu ma daan saisir voilà yooyu la si application bi sax laa ko saisir exemple ba am ba si benn TD ngeen xool saisir naa ko ba pare ak téléphone bi sax mun nga saisir donc da ngay dugg saisir looy saisir après nga voilà nga rendre quoi en tout cas c'est pas du tout diable de application boo xam te ne neex na utiliser daal moo gën a yomb yenn ñëpp waaw gis ngeen donc gis nga moo ko tapé yëpp si Word bi moo nekk nii soo ko bëggee def de telle sorte que mu mel comme nu mu mel si ordinateur bi fii ngay bës fii yaa ngi gis opinion bi gis nga la ko bësee ni muy mel donc soo leen bëggee bind fii ngeen di bës waaw gis ngeen mu andi leen G I S xam ngeen la mooy G non G bi xam ngeen la mooy loolu xam ngeen la mooy S xam ngeen la mooy I bi donc bon du man maa leen di wan nu leen saisir ak Word quoi donc y en a beaucoup de paramètres gis ngeen lépp loo leen nar a def di ngeen ko def lépp lu Word am application bi am na ko c'est extraordinaire application bi découverte macha allah la waaw tey moo dama noonu xaaral ma baaxee leen ko rek comme que samay xarit ngeen kaan macha allah waaw donc c'est ça application baa ngi bon moo ngi soo ko bëggee delloo comme nu mu meloon fii ngay bës mu delloowaat comme nu mu meloon gis ngeen nga tapé comme noo ko bëggee sans problème daal voilà application baa ngi waa gis nga mun nga enregistrer mun nga bës nga enregistrer mun nga def lecture à voix haute en tout cas daal lépp lu Word am application bi am na ko gis ngeen ma génn bon moo ngi gis ngeen donc accueil bi comme d'habitude moo mel ni gis ngeen fii dañ leen note dañ leen analyse web Excel PowerPoint am na forms am na donc yaay xool fii pour créer nouveau dossier fii pour créer nouveau dossier Excel fii pour créer nouveau dossier PowerPoint gis ngeen donc c'est ça quoi en tout cas daal jafewul am na tamit ajouter votre signature à un PDF soo bindee dara ba pare nga bëgg a signer bon day am signature bi feeñ
numériser au format PDF, numériser les images en format PDF. Voilà boobu tamit am na, mais bi day fekk nga am bon lii pour scanner la daal, da ngay photo image bi de telle sorte que mu am cadre bii nii, da ngeen koy photo, da ngay jël image bi photo ko directement mu def ko PDF. Bi tamit c'est comme ça, créer un fichier en format PDF aussi c'est la même chose. Document format PDF, convertir document format PDF, yéen a ngi gis. Donc en tout cas daal gis nga image en texte moo ngi, mais na leen leer na image bi na dafa nar a leer nag. Image su leerul des fois mun jël texte yi de waaw. Gis nga image en tableau, scanner code QR. En tout cas fonctionnalité yi macha allah, et n'hésitez pas à poser vos questions sur les commentaires, ñi taxaw leen ci quoi. Fekkee am nga loo xamante ne comprendre leen ko incha allah ngeen voilà ñi taxaw leen ci incha allah. Voilà donc c'est ça, compte bi moo ngi en ligne. Bon gis ngeen mën ngeen ko def nii de telle sorte que fii nii gis ngeen fi ma bës nii, de telle sorte que nga gis image yi tel léegi gis ngeen da ngay gis lépp. Mën nga ko def de telle sorte que tamit nga def ko ni non xoolal ma ni filtré. Bon nga bës fii encore gis ngeen soo ko bësaatee bon fii soo ko bësaatee mu dellu xaaral waaw ok en tout cas c'est pas important quoi. Moo ngi filtre gis nga da ngay xool yow fooy dugg, soit da ngay dugg Word wala Excel wala format PDF yaay xool. Voilà donc c'était ça. Gis nga soo duggee sa fichier da lay woon cet appareil compte bi partagé avec moi, ajouter un emplacement par courrier. Gis ngeen donc fekkee tamit document bi mun na doon Word, mun na doon Excel, mun na doon PowerPoint ak leneen, soo leen ko bëggee partager ngeen bëgg ko def PDF, c'est facile, c'est tellement facile avec cette application. Donc da ngeen di bës partager, soo leen bësee partager ngeen def bu baax nag partager. Xam nga dañ leen ne partager comme lien, bu leen bës foofu, partager comme pièce jointe ngeen di bës bii ngeen bës foofu. Soo leen bësee foofu dafa leen ne document wala PDF, ngeen wàcc PDF. Soo ne wàccee PDF da leen di génneel page, bon da leen di génneel benn page pour ngeen rendre. Gis ngeen def nii, fekkee WhatsApp la ngeen dugg WhatsApp, soo ne da ngeen koy bës rek ngeen déverrouiller seen WhatsApp bi. Léegi yéenay xool soit bon yéenay xool koo leen koy envoyé daal. Voilà c'est ça, yéenay xool bon si contact yi koo koy envoyé da ngay bës rek après nga balancer moom boobu moo xam naa ni mën ngeen ko moom. Donc c'est pas la peine ma def ko quoi. Donc c'était ça macha allah. Application baa ngi application bi Office la tudd quoi. Donc c'était pas diable hein. Donc lii la woon et je vous dis merci beaucoup. Donc n'hésitez pas à vous abonner et à liker cette vidéo inchallah pour de nouvelles tutos. Donc s'il y a des questions que vous voulez poser bu leen sax hésiter, inchallah ñi taxaw leen ci inchallah, amul benn problème. Merci beaucoup et merci beaucoup encore.